الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قصنا بفضيلة العظيمة ومن علينا بليلة القدر الكريمة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fas yéene ñëw continuer ak yéen ci suñu tafsir. tey ñu ngi ci suñu ñetteelu saar muy suuratu Ali Imran. Ali Imran nag ma nga wàcc ca Madina. Ali Imran mu ngi nekk saar wi topp ci Baqara, nekk 200 aaya. am ñu ne 200 aaya yu manqué benn la, am ñu ne 200 aaya yu teg benn la, waaye 200 aaya moo gën a wér. Ali Imran baat ya muy toll ci 3,503 muy 3503 ci ay mots. baat ya mat ci 14605 muy 10,000 ak juróom-benn téeméer ak juróom ci ay lettres. suratu Ali Imran wax naa leen ma nga wàcc Madina. moom nag sababu nusul bi mooy histoire bi tax mu wàcc moom suratu Ali Imran. waaye balaa boobu dañuy wax li tax ñu tuddee ko Imran, maanaam Ali Imran. Imran mi ñu tuddee saar bi, xam nga boo jàngi histoire di nga gis ne ñaari Imran moo amoon. am na Imran moo xam ne moo juróon Muusa alayhi salaam ak Haroun. am ñu ne Imran moom la ñu tuddee saar bi. am yenn si histoire yi wax ne déedéet, Imran mi nga xam ne moo jur Mariam, Sayyidatuna Mariam. am ñu wax ne Imran moom la ñu tuddee saar bi. waaye rek nga déggee ci ne ñaari Imran amoon na. Imran male moo juróon Muusa ak Haroun. diggante Imran moomu ak Imran mi nga xam ne moom moo jur dégg nga Mariam, ñaari Imran yooyu seen diggante histoire bi gën a wér mooy motoon na 1,000 ak juróom-ñetti téeméer seen diggante, muy 1800 années yoo xam doxoon na si diggante ñaari Imran. waaye lu ci mën a am rek li gën a wér mooy Imran mii nga xam ne moom moo jur, maanaam moo nekk maamu dégg nga Isa ci wàllu yaayam, moo jur Sayyidatuna Mariam. Ali Imran nag histoire bi tax ñu wàcc, yahuud yeeg maanaam nasaraan yi ñoo jóge ñëwoon ci yonent bi di joxanteeg moom ay kaddu, di ko wan ne ko daal sa yàlla ji moom gëm nañ ne yàlla la, waaye Isa mii it yàlla la te yaayam it yàlla la. yonent bi nag di waxtaan ak ñoom wan leen ne leen seen wax ju doy di jooju, seen wax ju ñàkk fayda jooju fi ngeen ko teg. ñu koy xamal ne ko ñun dañoo gis yàlla heure buy wax rek, muy si Tawreet ak muy si Injil ak si sa Alxuraan ji, heure buy wax rek dafay utiliser baatab nahnu wala inna, maanaam di ko def pluriel, di ko def jamo. heure buy wax rek waxu mbooloo lay wax jooja nag ñun xam nañ ne dégg nga Isa la si jublu, moom la si jublu ak Isa ak yaayu Isa. kon daal ñii yàlla leen. yonent bi ne leen waaye nangu ngeen ne yàlla moom du dee? ñu ne loolu moom xam nañ. yonent bi ne leen Isa nag nangu ngeen ne day dee, moom dee na? ñu ne waaw, Isa day dee, yaay mi dee na. mooy leen kon seen wax ji tegul fenn. dégg nga yàlla moom moo fi nekk ba faw rek, xajul laa yamut, day dund tudd dee mukk. dégg nga daal di wax ak ñoom si critères yu mel noonu boo daaneel leen ñu xam ne seen wax ji tegul fenn. waaye taxul ñu nangu, waaye daal amul ndam ci yonent bi, ñu dem ak seen gàcce ak seen wax ji tegul fenn. Alxuraan nag wàcc dégg nga
ci suuratu Al Imran yàlla di jëlal boppam intervention wane ne moom rek ka fi nekk te lépp lu dund rek moom moo ko wàccee wane ne yonent yii daf leen a yónni rek jox leen ay téere daf jox leen mission waaye da nga juru kenn waaye boo xoolee Al Imran bii lu qissa yu bari mooy histoire yu bari xew na ci yoo xam ne nettali na ko lu mu gàtt-gàtt rek mat na fukk wala lu ko ëpp yoo xam ne wàccee na ko ci ay histoire waaye nag moom histoire bi tax mu wàcce moom wax nañ la ko mooy délégation bi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon ñëwoon ci yonent bi motoon juróom-benn fukk ci biir juróom-benn fukk yooyu amoon na ñeent nga fukk ak ñeent yoo xam ne ay kilifa lañ woon ñu joxoon cër ñoom ñu ñëwoon di wax ak yonent bi ay labbe waaye gis nga yonent bi daane leen alxuraan wàcc na di ko dëggalal loola bokk na ci histoire yi mu nettali moom suuratu Al Imran moom la ubbee saaru bokk na ci histoire yi xam ne bokk na ci rot na ci biir suuratu Al Imran mu ñu nettali xare Badar li waral nettali xare Badar bi moo nekkoon ne dafa am ñaari giir maanaam ñaari xeet wala ñaari délégation pour ngeen mën a comprendre yi nekkoon biir Madina nekkoon ay yéeféer doon nekkoon ñi ñuy tuddee Bani Nadir ak ñi ñuy tuddee Bani Xuraysa Bani Nadir ak Bani Xuraysa nekkoon ñaari giir yu amoon doole yonent bi nag bi mu demee xare Badar ci xare bu métti booba tombé woon ak weeru koor ñoom ñu nekkoon fukk ak ñett ci li gën a siiw waaye ñu nekkoon fukk ak ñeent bu ci yonent bi bokkee ci li gën a wér dégg nga yooyu yéefar yu bari woon lool motul ay junne yu bari yoroon ci ay fas lu ay téeméeri ci ay téeméeri ci ay fas seen ngàndaay lañ yoroon ci ay jaasi ak ay feles mooy ay xeej motoon na ay junne bari woon ba kenn mënu ko lim yoroon ay gëlëm yu bari ñeneen ñaari fas lañ yoroon motoon fukk ak dégg nga ñetti téeméer kese ba pare tombé woon ci weeru koor waaye gis nga ne yàlla may leen ndam lu leer a leer muy xare Badar xare bi njëkk a xare ci diin islam bi ñibbisee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen tëkku si ñaari giir yooyu Bani Qurayza ak Bani Nadir ñoom nag ñoom it ñu mbëru di wane seen doole di bàkk di wane seen bopp di wax yonent bi ne ko yaa waa Badar nga dem duma ji leen ba ñëw moo tax ngay ndam suñu kaw waaye wallaay da nga xam ne boo jonjanteeg ñun da nga xam ne waa Badar ñooñu mënuñ dara ay yambar lañ waaye ñun ñii ñoo ko yor ñoo leen ëpp doole ñoo leen ëpp fi dàq leen a xeex yàlla nag nettali foofu ci ab aaya wal leen ne leen diw leen dara wallahi yonent bi bu ngeen jonjoog moom dina leen duma ba pare ray leen to ku dee ci yéen rek safara la jëm aaya bi koy tegtal muy qul lillazina kafaru sa tuxlabuuna wa tuhsharuuna ilaa jahannama wa bi'sal mi'aad dana leen rey pang leen to jëme leen seen mujj da nga day nekk rek jahannama seen delluwaay bu ñaaw la ñuy am ba ñu songo it noonu la demee yonent bi duma leen du muy métti da nga Banu Qurayza mu rey leen ñi di Banu Nadir ñu daw dem fële ca Saam boo ñëwee sax si biir histoire yonent bi Bani Nadir googu am na ci beneen histoire ñoom ñoo dawoon dem Saam dañoo dawoon waaye kon ñoom ñëpp lu ñu rey histoire booba rot na ci biir suuratu Al Imran waaye li ñu tuddee qul allahumma malikal mulki tuuti mulk man tashaa bii bokk na ci histoire boo xam ne rot na ci biir suuratu Al Imran ndax xam nga ca xare Xandax booba ñu amaloon ba nga xam ne yéeféer yi dañu doon def yitte rek fekk réew ñu yonent bi rek du ñu am jàmm topp ko rek ne daal bala ñu am jàmm rek danañ ko rey booba sax naam jullit yi bari nañ waaye boobu it yéeféer yi gën nañoo mobilisé wu gën a takku ndax boobu ay xare dox nañ ci ba ñu commencé xam doole jullit ñi ni mu toll bi ñu toogee nag
sonal yonent bi trop bala ñoo am jàmm rek danañ ko rey ak ñi mu àndal léegi jullit yi motoon nañ 2,000 wala lu ko ëpp waaye ñële motoon nañ 10,000 ak lu teg xam nga distance bi bari na dégg nga ñu jël plan nag di Salmanul Faris joxe plan guerre xam ne ñii bari nañ buñ dalee seen kaw mën nañ leen a gaañ te foog ñu jekku leen ñu gas kàmbu di wër dégg nga muy seen sécurité ba ñu defee loolu di gas ba yegg ci benn doj bu am doole yonent bi dégg nga Salman ak saxaaba yëpp jéem ba sonn pour gas continuer mu të yonent bi ñëw war a wane foofu ay kiimtaanam war a toj xeer bi ci doole ji ko yàlla dégg ci misaal bi mu yëkkatee ngàndaayam maanaam pikk bi dóor ci xeer bi première dóor la ne yàlla mag may woon fii ma taxaw boo étage ya nekk ca Rome bés dana jot ma faagaagal leen mu dellu dóoraat ne yàlla woon na ma ca Hira seen étage ak seen buur ya bés dana jot yàlla jox ma pouvoir ma daane leen daal di ne dellu dóor ñetteelu dóor ne yàlla woon na ma buur ya nekk Yaman dégg nga Faris ak yu mel noonu bés dana jot yàlla jox ma doole bu ñoom ñëpp ma faagaagal leen bi mu waxee loolu nag yahut yi reetaan ne saxaaba yi ndax yéen seen yonent bi doyu leen ay rey ñun ñi jàkkaarloog moom fas yéene ko rey tey nga xam ne du ngeen mucc si suñu xare bii muy wax ay yaman nag yu kenn xamul mel ni ku dox ndax yéemuwu leen si wax jooja buur yooyu muy tudd ñun ñi ñu jàkkaarloog rek du mucc si ñun yàlla wàccee quli allahumma maalikal mulki nag di firndeel ne buur yàllaa ko dégg nga nguur yàllaa ko yor te moo koy jël moo koy jox ku ko neex te moo koy rocc moo koy foqati ci ku ko neex loola muy misaal dégg nga daje bi yonent bi war a daje ak waa Yaman ak waa Ruum ak waa Faris bés jot na ñu ñëpp mu tase ñoom Ruum gi dégg nga faagagal leen faagagal bu métti dégg nga rey leen rey yu am doole mu ngi noonu bés jot na mu rey waa Ruum bu amul bun xattaab toog ci gàngunaay bi dégg nga di firndeel wax ji yonent bi waxoon ne diini islam dana fa yegg te dina leen faagagal dégg nga loola aaya bi ci wàcc yawma tajidu kullu nafsin dégg nga bés ma ngay firndeel ca dégg nga allahumma qul allahumma maalikal mulki boobu moom lay firndeel kon suuratu Ali Imran a ngi noonu ëmb ay histoire yu bëree bëri yoo xam ne dañu leen di tënk rek ci yenn si histoire yi ñetteel ba mooy am na ñaari yahud yu jóge woon Madina ay yu jóge woon Makka ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari labbe ñëw daal wax yonent bi ne ko dañoo bëgg nga waxal ñu lenn si sa yàlla ji loo xam ne ñun danañ ci mën a amee confiance bu dëgër ne yow yàlla moo la yónni sa yàlla ji daal si lañ bëgg nga discoural ñu xam yow sa yàlla ji mooy kan dégg nga alquran wàcc shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa dégg nga ba aaya ba jeex loolu histoire la ca kon bari na Ali Imran a ngi noonu muy saar wu am solo saar wu làmboo ay ngëneel saar woo xam ne bokk na si saar yi nga xam ne dañoo ñëw ubbee dégg nga ay code yi ma doon wax mooy mot de passe yi nga xam ne alquran daf ci wane ay kimtaanam Ali Imran yi bokk na ci wax naa la histoire bu ko tax a wàcc muy délégation boobu jóge woon ca dégg nga Najri ñëw di wax ak yonent bi seen yàlla ji dégg nga Isa yàlla la yàlla di wanal ne moom rek moo yàlla kon bismillahi rahmaani rahim saar mu ngi tuddee mu ngi commencé ci alif lam mim mu bokk si saar yi nga xam ne ñu ngi commencé alif lam mim wax naa la ne heure bu ko alquran indee rek da ngay gis ne dafay setal dafay kennal yàllaam bi wala muy wane ne alquran moom rek moo xam dayo ji gis nga Ali Imran mi moom it loolu la ubbee
muy ñett chiffres yi mu ubbee mu di paasam ci saar yi liif laam miim ñi ne alif gi wax na woon naa la ne la ca firima yàlla xam lam namm ci alif laam miim waaye ñenn ci borom taawil yi mooy ñuy indi ay leeral ñu ne alif ga yàlla mu ngi ci namm bépp turam bu commencé alif muy misaal comme ahadul ñu ne laam gi mu ngi misaal bépp tur yàlla boo xam ne mu ngi commencé laam muy latif miim gi dégg nga di firndeel bépp tur yàlla boo xam ne ma nga commencé miim muy comme majid kon nga gis ne liif laam miim ñett tur yi ëmb foofu ahadul dégg nga ak latifun ak majid mu ñëw nag ne allahu yàlla laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jàmm illaa huwa ku dul ndare moom rek alxayu mooy aji dund muy dund ci dundam ga na muy dundee bokkul ak ñun na ñuy dundee dundam ga moom rek moo ci dund mooy dund ca dundam ga moo xam dundam nam koy dundee xayun googu dund ak yàlla ga la waaye moom mooy dund koo xam ne dund ga du dee mukk ndax yonent bi ne woon na leen ay saa mu nam ngeen ne day dee ñu ne waaw day dee ñu ne ko dégg nga yaay mi day dee ñu ne waaw day dee mu ne leen yàlla moom nam ngeen ne du dee ñu ne loolu moom xam nañ ko yàlla du dee yàlla ñëw nag di firndeel dundum ga dund bu matale la dégg nga alqayumu mooy kuy matale wala koo xam ne moo jubal mbir yi kocc rek lépp rek ci loxoom la ne nazala wàccee na aleyka si yéen dégg nga alkitaaba téere bii bil xaqi ci dëgg musaddiqan mbir mu muy dëggal alquran dëgg la te dafay dëggal wala alquran dëgg la da ngeen ko war a dëggal dégg nga li ma bay na yedda yi ñeen la jiitu woon alquran dafa ñëw dëggal lépp lu jiitu woon kon yéen tamit ñëw leen ngeen gëm alquran xam nga différence u dégg nga ñu gëm yonent bi ak ñu ko gëm loolu rek la mooy ñun dañoo ñëw gëm alquran lépp lu mu indi nett li ñu ko tu jiitu yëpp ñu gëm ko lépp lu dugg ci biir alquran ci yonent yi ak seen histoire yëpp ñu gëm ko waaye ñeneen ñi moom nanguwuñ mukk rek ne yonent yi moom li mu indi dëgg la wa anzala wàcce na tawraat wa injil ak injil dégg nga fii baatu nasala gi mu jël alquran moom bu koy wax rek yanzilu lay wax nasala gi mu jël fii mooy firndeel ne alquran dégg nga tawraat ak injil mii bi leen di yàlla wàccee dañoo wàcceek mbëmbëstal mooy dañoo wàcc rek ci benn at ci benn moment ci benn jour ci benn lépp rek ci benn tawraat dafa wàcc ndoor rek di wàcc dégg nga injil it noonu waaye alquran moom dafa wàccab diiraab ñaar fukki at ak ñett muy wàcc par détail saar bu wàcc am lu ko tax a wàcc aaya bu ko wàcc aaya bu wàcc rek am lu ko tax a wàcc dégg nga boo alquran jeex diiran 23 ans mu door a tàggu yonent bi won ko ne ko sa mission jeex na kon min qablu njëkk alquran téere yooyu lañ wàcce woon muy tawraat ak injil hudan mu nekk njub li naa si ñeel nit ñi wa anzala wàccee nañ furqaan dégg nga wala nga ne wa anzala wàccee na tawraat ak injil furqaana ñoom ñaar ñëpp rek dañoo ñëw ngir teqali dëgg ak fen inna lazina ña nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayaati laay si aaya yàlla yi wala ci kawtéefu yàlla yi dégg nga lahum ñeen na leen azabun mbugal shadidun bu tar wallahu yàlla azizun dégg nga aji tedd la wala aji ndar képp la ci lépp rek du intaqaami mooy bur mu mbugal fii daal lañu yem ak yéen rek li ma leen waxoon incha allah rabbi mooy li gën a am solo ci tafsir mooy saar wi ak ay histoire am ak ya ca wàcc ak li ko tax a wàcc kon ñu ngi leen di jox beneen yoon incha allah rabbi ci beneen saar suuratu nisaa yi moom tamit danañ ñëw ak yéen ci sababu nuzuul yeeg ya ko tax a wàcc ak yooyu incha allah ñu ñaan yàlla mu may ñu tawfiq ak taysiir ci jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu